man je triche pas ni ma mel ba may dugg suuf nii laay mel incha allah du ma tricher loo xam ne it bu ma ko waxee wala ma def ko ay nit mer c'est leur problème dama doon def live léegi Nogay Kara def demande am automatique la mu dugg ma wax ko li mu koy wax wàcceeku lan laa ko wax mooy ay jamono dafa jékki-jékki doon jaay ay tissu mu def demande fii ma jël ko mu ne Kaliphone na nga def yéen a koy fàttaliku ma ne ko alhamdulilah mu ne tissu laay jaay ma ne ko mètre ñaata mu ne mètre 1000 francs yére bi yëpp xaw ma 15000 xaw ma lan yu mu ñawoon yi yéen a koy fàttaliku ma ne gars yi ñëw leen jënd allez mètre 1000 francs na ñëpp jënd maa ngi ko doon jàppale di ko defal promotion gratuitement ñuy wax noonu ma ne gars yi mu ne Kaliphone jëndal si sa jabar boobu tabaski moo doon jub xaw ma korité ma ne ko baal ma de sama jabar moom weesu na fu muy solee mètre 1000 francs aw ma si droit sama jabar ay jamono aw ma woon lu muy jëndee mètre 200 francs wala 300 francs mais bu ma yàlla dimbalee ba ma am as tuut yéene naa sama jabar lépp mètre 1000 francs yéen ñii di ma seetaan am na ñoo xam ne romb nañu mètre 1000 francs bu ñu rombee mètre 1000 francs dañu ne lii xaar ma jëndal suñu mbokk yi nekk dëkk ba mais yow miy jeeg doo ko sol nañu wante dëgg nit ku ne dangaa bëgg tamit valoriser sa bopp ba mu toogee ne day jaay mètre 1000 francs bu mu ko ne woon génnal live bi à la rigueur mais dafa ne mètre 1000 francs ma ne sénégalais ñëw leen mètre 1000 francs ku bëgg jëndal moom moo si andi jabar mu ne Kaliphone doo si jëndal sa jabar ma ne ko man de wax dëgg fa yàlla sama jabar romb na fu mu koy jëndalee mètre 1000 francs sama jabar bu mu koy jëndal dama koy jëndal ay jasner wala askag wala je sais pas mètre sax 5000 10000 loolu laa ko yéene mais sama jabar du rétrograde di delluwaat ba jamonoy 2012 mètre 1000 francs mètre 1500 non ok mu mer booyam bi mu nekkaloon coupé ñu daal di wàcc live bi après mu toog fee di jooy nit ñi di ko naan Nogay looy jooy mu naan Kaliphone moo ko rusloo Kaliphone moo ne jabaram du jënd mais loolu dafa jar jooy di victimiser wu bëgg ma dóor si kaw Sénégalais mais man damaa faale loolu tey mu defaat demande ma jël ko ma ne ko wàccal maa ko tey ma ne ko wàccal fii doo fi jaayee ay dara la yoroon pour jaay li ma ko defaraloon la bëgg defar fàtte woon na li ma defoon man du ma seeni ay complexe ba ma juddoo Nogay Kara judduwul fi ma jaar Nogay Kara jaaru fa fi ma toju fa du ma seeni ay complexe ba muy live 1000 personnes fa toog muy naan dara yee ngi ni mu def demande am yéegal naa ko ba mu yëg mu ne ko wàccal man du ma complexe waruma si ay ñëw ay vues ba ngeen gëjee dégg seeni wax sax waxtuma si dañu te dëgg parce que il faut qu'on se respecte yow sekkuñu dara TikTok la ñu daje def nga demande jël naa la nga ne mètre 1000 francs xaw ma mètre 500 ma ne sénégalais yi ñi bëgg jëndal seeni jànq yeeg seeni surga yeeg yeneen jënd leen mais loolu kay na ma ne jërëjëf si loolu ñu dox ba si kanam Kaliphone jëndalal sa jabar ma ne sama jabar moom romb naa fu ma koy jëndalee mètre 1000 francs te exactement man aw ma dara mais maa ngi yëkkati ay millions di ko may sama jabar kon bu ma demee bay jëndal sama yére tabaski wax dëgg fa yàlla du ma ko jëndal ay mètre 1000 francs loolu yàpp sama jabar la sax mu mer après dem di jooy yenn sénégalais naan Kaliphone moo ko ne du jënd jabaram mètre 1000 francs ay nit naan waaw ñii di sol mètre 1000 francs jabaru Kaliphone da leen gën waxuma sama jabar dafa gën ñii di sol mètre 1000 francs mais yow mii di ma seetaan ay jamono yaa ngi doon sol tissu mètre téeméer mais tey yàlla may na la as tuut jëndatoo mètre 2000 da ngay wuti mètre 5000 wala 10 000 parce que jeeg bu ne tamit bëgg nga valoriser sa bopp quand même ñii mer bu ngeen meree seen problème la man dama fiy toog di jaamu ay Nogay Kara ak ay consort fuñ toj fuñ dem boo tapee Google seen tur lu génn xanaa yenn sites yi leen favoriser ak yenn dof yi nekk si TikTok bi man du ma complexé wax dëgg fa yàlla bu demee taal live am nag di mer c'est son problème aw ma numéro mu suñu wax téléphone xaw ma ko du ma complexé ñoom ñëpp nag man du ma si complexé kenn leer na loolu laa bëggoon leeral passé naa si pare naa si ba yeboo nag mu taal live am mu jooy mu mer mu wax c'est son problème ku ànd ak moom it nga mer c'est votre problème man dama am liberté si TikTok bi de
man ak maa am liberté si TikTok bi ku bëgg a mer meral ku bëgg saaga saagal ku bëgg xas xasal nit mënul wax ba ne da xaar ma xas Kaliphone wala ma wax li Kaliphone du taal live am loolu am na ñu ko def si TikTok bi pour ñu taal live dañ ne man bu ma taalee mbaa kii du dal sama kaw wala bu ma yéegul live diw mbaa duñ ma liveal dañoo jël seeni ay fit man ku toog si TikTok bi naan jël nañu fitu Kaliphone kooku ndeyam ci doogul loolu ñëpp xam nañ ko loolu moom ñëpp ko xam si TikTok bi Kaliphone Sall lu mu bëgg wax mu sóor ne bu waxee kii dina ko wax wala kii dina ko def ba du wax kooku ndeyam ci doogul bi may réseau wunu bref loolu lu ndaw la woon dañuy jàll ñëw ci sunu débat ginnaaw bañ leen nuyuwaat leen yéen ñëpp kaawu tey bi mooy comme kaa bi fi jaaroon barki démb la ñuy eggali barki démb dafa am benn xale bu jigéen bu fi ñëw yëg après grand frère am woote ci téléphone bi yéen a ngi koy fàttaleeku xale bu jigéen bi daa di ne grand frère am bu mbokk ak ndey ak baay moo am soxna mu dem ak ba mook soxna si am 4 doom mais dem nañu ba ci biir am benn pël soo bu nekkoon ci koñ bi doon doxaan jabaru grand frère am bi deetawaay ñu dem ba yëkkoo ba grand frère dem ba yëkkoo xale bu jigéen bi ñaan baat wala sax ñaanul baat mais lu ci gën a garaaw ñu ne mayuñu ko baatam du ci diine du ci tribunal mais xale bu jigéen boobu keneen takk na ko kan moo ko takk mooy borom soow bi déggoon ngeen wax bi barki démb ba am ñu doon ñëw fii ne nañu déglu version Aïda yaakaar naa ni déggoon ngeen ko léegi nag finalement Aïda ñëw na waaw tey yeewu naa sama jigéen défenseur bu Kaliphone nekk premier ministre kër gi daal di may audio ne ma am na ko tudd Aïda moo ko contacté daf ma ko jaawale woon léegi jox na ko sama numéro Aïda woonam ba sonn jotuma mais après déggante nag Aïda daal di may expliquer lu xew sëy bi lum ci dund lu tax mu ñaan baat lu tax mu toog seen kër toog na presque 5 at seen kër am na doom sax famille bee ñëw ñu tudd doomam jëkkër ji toppatoowu ko defarlu ko dara loolu la Aïda wax Aïda nee na dégg na nag ñu ne sëy bi tasul Aïda ne ma Kaliphone dama la yónnee preuve yëpp Aïda daal di may yónnee nag certificat de divorce bi waaw loolu moom mu ngi fii te dinaa leen ko liiral jour ba ñu tasee sëy bi ca tribunal bu Mbàkke famille ñële dañoo ne woon sëy bi tasul dem nañ ba tribunal sëy bi tasul mais famille boobu bu leen neexee ngeen ñëw si live bi après sëy bi moom tas na donc nag comme tribunal tas na sëy bi lu ngeen wax Aïda tooñ ko de tribunal bu tasee sëy bi Aïda am na droit am beneen jëkkër waaw kay tribunal tamit Aïda la dénk xale yi parce que ba ñu convoqué seen mag 2 yoon xaw ma 3 yoon ñëwul tribunal àtte na de xëy na nag mën na doon mbetteel si yéen xëy na yëgu leen ko yëgal naa leen ko tey léegi Aïda bu dee yaa ngi ci ligne bi mën nga def demande ma jël la gars yi on tapote s'il vous plaît yéen ñi def demande ñeneen ñi mën ngeen dindi seen demande yi s'il vous plaît Aïda mën nga def demande xaaral ma xool lu mu nekk si kiyam Aïda est-ce que xam na nu ñuy defee demande sax mën ngeen dindi seen demande yi yeneen nit ñi def demande mën ngeen dindi seen demande yi Aïda wala nga def commentaire xaar moo Aïda xool parce que laa gisuma demande am boo demee xamul sax nu ñuy demandé